أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد mbokk yi déglu fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew ci daan seen bi nga xam ne njëriñ ñoom moom mooy jottali xam-xam leeral xam-xam ñu ngi leen di nuyu fu ñu mën di nekk ci biir réew mi di leen di ñaan yàlla tawfiq ak taysiir waaye di ñaan yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla yépp koor gi ñu nekk yàlla na yàlla nangu ko te ko muy xaalisan li wajhil karim ya rabbi mbokk yi ñu ngi àndoon ak yéen ci seen waxtaan ci koor gi fàttali wante jëriñaantante waaye dimbalante tey ñu bëggoon a waxtaan ci bañ gi nga xam ne yàlla dafa bañ ku ko bokkaale ba aaye ñu ko ci alquran sunna yi tamit aaye ñu ko ñu mën a déggee nag ne ba ñu xoolee suñu waxtaan yi jiitu woon waxoon nañ ci taqwallahi ragal yàlla bu fekkee ne ragal yàlla googu am na ba sax ci xol kon boroom xol bi dootul mën a téye jëf-jëf joo xam ne da koy bokkaale ak kenn da ciy bokkaale yàlla ak kenn te koor gi ñu nekk nii yàlla bam ñu koy dig kadawum ñu ci digaale moom mooy ndax ñu amee ci ragal yàlla bu defee ru soox ci xolu jaam bi boobu jaam wala boobu xol dégg nga de dara doon ca dugg te loolu la yàlla bëgg ci nit ki ndax yàlla bëggut xol bu mu yurndu rek bu ko xoolee gis la leneen dafay dal di doyloo loola moom nekk ci leneen bàyyi xol boobu kon ngir suñu xol yi set ngir suñu xol yi laab ngir suñu xol yi sell faaw ñu génne lépp loo xam ne du yàlla ci suñu biir ndax yàlla kat nee na dina jéggale mboole mi bàkkaar waaye ku ko bokkaale moom du ko jéggale nan la ko waxee inna allaha la yaxfiru an yusraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaw kon nit ki jëpp jëf ju muy jëf rek daf ko war a jëf ngir yàlla waaye lépp looy jëf ngir jublu sa leneen yàlla moom loolu la lay bàyyee ak sa jëf jooju noonu bañ jëm bañ tamit nga bokkaale ko moo tax waxaat na feneen ne képp koo xam ne bokkaale nga yàlla araamal na ci yow aljana sa saxuwaay ëllëg mooy safara te dégg nga de foofu ngay ànd ak te amul kenn koo xam ne ci tooñkat yi la ku leen di xetali dégg tooñkat daal du am ko ko xetali innahu man yusrik billahi faqad harama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu naaru wa ma lizalimina min ansaarin suratu maida dégg nga jëf yi nag danga ko war a def muy xaalisan li wajhillahi karim muy lu sell ngir yàlla ndax yàlla wax na ci alquran sax ne ko maa umiru illa li ya'budullaha muxlisin digal lu ma leen lu dul ngeen jaamu yàlla waaye ngeen jaamu yàlla nag sellal jaamu gi ngir yàlla génnee sax sellal ci biir sellal gi ngir yàlla ndax bu fekkee ne yaa ngi def dara di ko xoolee leneen di ca yaakaaree leneen bu boobaa nekkatoo ci sellal googu noonu te yàlla daf ñu aaye lépp loo xam ne rek nekkut jëmmam jee tax mu bëggut ndax wax na feneen wala boog yàlla wax na ci leneen loo xam ne dégg nga da koy tere loolu noonu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne allah unabbiukum bi akbari kabairi salasa qaalu bala ya rasulullahi qaala al israaku billahi wa uququ walidayni wa kaana muttaki'an fa jalasa fa qaala allah wa qawlu zuhri allah wa sahaatu zuhri fa ma zaala yukarriruha hatta qulna laytahu sakata yoon dafa toog ak saxaaba yi bés mu ne leen ndax duma leen nettali bàkkaar yi gën a màgg wax loolu ñetti yoon saxaaba yi ne ko ah kay ya rasulullah yow mu yàlla yónni ah kay bëgg nañ lool kay yonent bi ne leen muy israaku billahi mooy bokkaar yàlla wa uququl walidayn ak dëngee sa ñaari wajur wa kaana mutakki'an yonent bi dafa su óonu woon mooy jël boobu loxom bi sëpp ko ci suuf su óonu waaye jara sa saxaaba yi ne mu daal di jóg toog nag mujj di baamu ñaari baat yi allah wa qawlu zuhri wa sahaatu zuhri wax waxu mbosóor ak seede mbosóor saxaaba yi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu di baamu baat yooyu di baamu baat yooyu ba ñu naan waaye yow yonent bi de ellante woon mu noppi de hadis jooju Buxaari génne na ko Muslim génne na ko nga dégg si ne kon bàkkaar yi gën a màgg bokk na ci dégg nga de bokkaal yàlla bokk na ci dëngee sa ñaari waajur kon nit ki
war naa fexe ba lépp lu muy def rek yàlla rek mooy tax mu di ko def. Koor nag yàlla rek moo tax nga di ko def ndax boo wooree wonee ne nit ñi da ngaa woor tamit am na foofu moom nit ñi mënuñ faa yegg te bu fekkee ne yaa ngi jëf te jëf ji ngay jëf nga koy won nit ñi bu boobaa dégg nga jëf ji yàlla taxut waaye koor moom képp ku ko def rek yàlla moo tax ndax taju sa biir néeg cere ji nekk fa lekk gi nekk fa neex ba dee nga ragal ci yàlla loolu moom jëmmu yàlla rek moo tax te nga mënoon koo def génn si biti won nit ñi te saaxur si kanamu nit ñi won leen ne man ñi ka dama woo waaye bu boobaa yàlla moom mu ngi gis ndax wa huwa maakum aynama kuntum yàlla mu ngi ànd ak yéen fépp fu ngeen mën ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne Jibril mas na koo ñëwal bés nuyu ko ne ko ma bégal la yonent bi xamal ne képp koo xam ne génn na àdduna képp koo xam ne dee na si sa xeet wi te bokkaalewut yàlla kooku moom day dugg aljana dégg nga mais Jibril dafa ñëw ne ko yonentu yàlla Muhammad maa ngi lay bégal ne la képp koo xam ne dee na si sa xeet wii te bokkaalewut yàlla kooku dafay dugg aljana kon daal bokkaale yàlla mbir moo xam ne mbir mu bon la nit ki rek lépp lu muy jëf na ci xool yàlla na def ngir yàlla na bàyyi ngir yàlla laa bi say in aaxar du def ngir leneen dégg nga boo xoolee boo xoolee ci mbir moomu noonu da ngay gis ne ngistalu dafa bon ndax bu fekkee ne yaa ngi jëf-jëf di ko won keneen ku dul yàlla rek yaa ngi ci ngistalu moo tax ñuy aaye ngay jëf di ko won keneen ngistal nag ñaari façon la ngistal li nga xam ne danga ciy jublu leneen lu dul yàlla di ko won ci biir jaamu yàlla ak ngistal li nga xam ne danga ciy jublu yàlla ci biir jaamu yàlla gi mooy qasdu gayrillahi maa allahi bil ibadati wa qasdu gayrillahi faqat bi ibadati bii moom da ngay jaamu yàlla yaa ngi ci jaamu yàlla gi waaye nag yaa ngi koy won ñeneen ci biir jaamu yàlla gi bii nag moom yaa ngi ci jaamu yaa ngi ci biir jaamu gi waaye nag jubluwoo sax yàlla yow bu ngaa bëgg ñu gis ko rek moo tax yàlla wax na ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahadan képp koo xam ne yaa ngi yaakaar ëllëg nga daje ak yàlla na nga jël jëf ji ngay jëf yëpp nga def ko muy jëf ju sell ngir yàlla kese dégg nga ndax lan allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uuna gaa yi nga xam ne ñoom dañuy ngisalu ñoom seen dëkkin ëllëg mooy dégg nga de safara yàlla waxaat fee ne kallazina yunfiqu maalahu ri'a an-naas dafa mel ni gaa yi nga xam ne ñoom dañuy joxe seen alal ngir nit ñi gis ko da ngay gis koo xam ne boo ko fekkee këram ñaan ko dépense du la may da lay layal waaye tey bu ñëpp toogoon caméra yi tàkk nga ñëw si moom ne ko ndànk ne ko sëriñ bi kat kër ga tey dara ñëw fa mu génne liyaaru xaalis 50 000 baatare la loolu yàlla taxut bu fekkoon yàlla tax bu ngeen wéete yéen ñaar la koy defal nga xam ne yàlla rek ay gis waaye nag comme nit ñëpp nga fa nekk jëf ji jëf ju baax la waaye nag jublu na si moom nit ñi gis ko jublu na ci nit ñi gis ko dégg nga olof nag léegi da ngay dégg ñu ne teraanga bët àggut foofu nit ki daal lépp loo ko mën a defal te doo xaw yi suturaam loolu lu baax la waaye loo koy defal lu nekk rek tey ji ma xaw yi suturaam ngir nit ñi gis ne yow mi yaa baax yow mi yaa mën a joxe yow mu loolu moom dégg nga gistal la te gistal yonent bi nee na ay yasiru min ar-riya'i sirkun lu tuuti ci gistal rek sirku la bokkaay la kon nañ moytu loolu noonu waxaan nañu fee ne iyyakum wa sirkul asqari qaalu ya rasulullah ma sirkul asqari qaala ar-riya yonent bi wax nañu ne nañ moytu sirku bu ndaw mooy bokkaal yàlla bu ndaw ñu saxaaba yi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sirku bu ndaw mu ne mooy ñii dégg nga de ngistalu ndax yàlla wax na ne yawma yujaazil ibaadi bi a'maalihim idhabu ila alladhina kuntum turaa'uuna bi a'maalikum fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaa'an yàlla nañu bis yawmal qiyaam ba nga xam ne dana pare moom yàlla di fay jaam yi seen jëf yi ñu doon jëf fii ci àdduna ñi nga xam ne dañ doon ngistalu bu boobaa moom bu ñu yegsee yàlla na leen dem leen kat te ñi nga xam ne da ngeen doon jëf ngir bëgg ñu gis ko ñu fay leen ba xam ndax yéen da ngeen àgg bu ngeen àggee foofu noonu da ngeen fa fekk dara ba xam ndax bu ngeen yeggee foofa da ngeen fa fekk dara du ngeen fa fekk dara ndax ñoom amuñ dara lu leen fay yàlla daal mooy ki nga xam ne moom
moo gën a dégg nga de mën a gis, moo gën a mën a dégg. Kon jëf jooy jëf rek na nga peeseel sa xol bi ba mu leer ba naññ, nga xam ne man mii kat jëf ji may jëf dégg nga yàlla moo tax. Moo tax boroom xam-xam bu mag ba wax na ci wéyam yi laa taqsidi riyaa ya zal aamilu in lam turid butlaanahu ya gaafilu li anna man xalaqa kulla xalqin laa yaqbalu riyaau din lil xaqi. Maam Alaaji Abdoulaye Aljaddi ma wax loolu mu ne laa taqsidi riyaa bul jublu gistal yaa zal aamil yow ay jëf ji yow aji jëf ji yow miy jëf jëfkat bi bul jublu mukk si jëf ji gistalu. Bu fekkee nag in lam turid bu fekkee bëggoo butlaanuhu yàqook jëf ji yaa xaafilu yus ngay dal di sàggan yow mu sàggan bu fekkee ne jëf ji ngay jëf dal bëggoo mu yàqu bu si jublu mukk gistal. Li anna man xalaqa kulla xalqi ndax bindi yàlla mu bind mbooleem bindee fii laa yaqbalu nangu riyaa u gistal. Kon boog teet ci lan teet ci dëgg rek te yàlla tax dégg nga moo tax mu bàyyi mu di la aaye loolu. Maam Alaaji ba léegi mu ne wa hakaza sumatu fi ma qaaloo waxyan liman yuxibuha wa baalu. Sumatu mooy déggtalu tamit di jëf di wax di jàngal Quran ngir nit ñi dégg la di sikar ngir nit ñi dégg la loolu yëpp comme mën nga koo def te kenn du ko dégg kenn du ko wax loolu mooy li nga xam ne moom mooy li gën ndax yàlla daal bëggul jëf ji bokk ko ak kenn bëggul jëf ji jublu ci ak kenn lu dul yàlla wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisin. Jëf ju ñuy jëf rek na yàlla tax jëf ju ñuy jëf rek na jëmmi yàlla rek tax bëgg yàlla rek tax xam ne mooy suñ buur moo eyee ñu jaamu ko ñun ay jaamam lañ dañ ko war a jaamu te duñ ci séntu dara. Rabiatul Alawi da doon jaamu yàlla junni raaka guddi bu boo demee ba sëlmal ne ko yàlla julli yëpp alquran bi yëpp taxawaay bi yëpp sëgg bi yëpp sonn bi yëpp defuma ko ngir amee sa aljana ndax sa aljana yi kat bindeef la te man bindeef laa defuma ko ngir ragal sa safara si ndax safara si kat bindeef la te man bindeef laa waaye yàlla dama koo def rek ndax yow yooy buur bi eyoo jaamu man sa jaam laa boo fayee baax na boo gisee baax na yàlla naa ci amee seen gërëm loolu moom ngay àgg nag boobu si boobaa si fa naawu bil avancé ndax mbir yi boo demee ba xam ne jëf yëpp yàlla mooy ki ko moom yow dañ laa askane jëf ji rek al faa'ilu haqiqatan huwa allah faa'il bi dëgg-dëgg daal moom mooy yàlla kon da nga mën a xam ne alhamdulillah jëf ji kat man jëfuma ci dara ndax boo ne maa julli gi yàlla na la alxuraan bi si jàng maa ko moom kattan bi si taxawee maa ko moom dégg nga de sabali si sabale maa ko moom kon yow jàpp bi loo ci def kon al faa'ilu haqiqatan huwa allah mbokk yi ñu ewal foofu noonu ba yeneen waxtaan yi ñëw continuer ci yeneen thème yal na yàlla def ko muy mbir moo xam ne ku ko dégg jëriñu ci lépp luñ ci juum yal na yàlla jéggal ñu ko waaye lépp loo xam ne jub na ci yal na yàlla boole ñu yiw bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu